Partage TV abonné leen boo leen cliquer fii abonné ngeen laal cloche bi rekk mën a abonné su boobaa saa su nekk ngeen di jot suñu vidéo yi bàyyeekoo fii ci Partage TV ak Partage TV dara dootu leen ko. wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. noo ngi yëkkati kàddu ci turu Serigne Abibullahi Mbacke mi nu àndal di jëwriñu Touba ca kanam di nuyu ak a ñaanal ak a ziyaara Cheikh Mouhamadul Mountakha suñ borom yàggal ko fi kàttanal ko wéral ko dëgëral ko jël nuyoo bi teg ko ci loxo Serigne Abdul Karim Mbacke mi di ko ziyaare bu baax ci turu Serigne Abib mi ñu àndal ak mboolem waa Touba ca kanam gépp nga xam ne ñoom lañu fi teewal ci njiital Serigne Abibu mi nga xam ne moo nekk ci kanamu mbooloo mi tamate ko sëkk li nga xam ne nag tey jii moo doonoon tànk yi nga xam ne moo nu fi indi ginnaaw bi liggéeyu Touba ca kanam tàmbalee di doxin wu am solo ci biir doxin woowu yàlla dogal nga bokk ci ñi nga xam ne fi Touba ca kanam àgg tey ji yéene ko fa yóbbu ci sab taxawaay ci jàpp ci liggéey bi ak soññee goo xam ne yaa ngi ko ci daan soññ mbokki taalibe yi boobaak léegi ba liggéey bi agsi fii mu mel ne nag ñaari at jàpp ñetti at ci ginnaaw am na ndigal lu ñu jotoon ci Cheikh Mouhamadul Mountakha jëm ci naatal dëkk bi ak i garab liggéey boobee nag Touba ca kanam tàmbali woon ko doxoon ci jéego yu am solo tàmbalee woon ko diggante Mbàkke ba garage Dakar bu njëkk bi mu toll ci 3 kilomètres ginnaaw bi ñu defee liggéey ba noppi tamit yëkkati nga ci say taalibe ay donga yebal leen fa ñu féete fa di ko saytu ba yàlla dogal tey jii mu doon liggéey boo xam ne Sénégal gépp a ngi koy bàyyi xel mu bokk ci projet reboisement yi gën a réussir ci Sénégal te loolu am nga ci taxawaay bu am solo bi yàlla dogalee nag ñu bëgg a wéyal liggéey boobee bëgg cee yokkaat li tàmbalee ci tali bi jóge Ngaabu dugg si ci dëkk bi ba ca rond point bi nga xam ne moo bàyyi ko Jannatul Mahwa jëm ci rond point bi nga xam ne moo jëm ci deux voies yooyu toll ci juróom-ñaari kilomètres ñu fas yéene tàmbaliwaat liggéey boobu dimanche ji ni ñëw tolloog le 21 août. loolee nag Cheikh Mouhamadul Mountakha ci gis-gisam ak xam gum xam aw doxalin tax mu yëkkatiwaat liggéey boobu yi teg ko ci sa loxo ngir nga wuutu ko fa teewal ko fa soññ ci taalibe yi taxawal fa jëmmam. ndax liggéey bu njëkk ba nga xam ne kat moom la Touba ca kanam tàmbali woon garab ga ca njëkk Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko jëmbatalool boppam ci loxol boppam liggéey boobee nag moom la yëkkatiwaat tegaat ko ci sa loxo sëñ Abibu ne kon ci turu Touba ca kanam nañ ànd ñëw ci yow sant la ci loolu gërëm la ci waaye nag jébbalaat la liggéey boobu nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha ci sa loxo la ko teg nga fas yéene ko ànd ak mbooleem mbokki taalibe yi ak mbooleem njabootug sëriñ bi mu doon liggéey boo xam ne sab liggéey la. liggéey boo xam ne bii mooy jëmbat ay garab fii ci dëkk bi muy limu garab yu bare bari nag garab yi itam garab gi nga xam ne bokkul ci njëmbali dara mooy garab goo xam ne day daanaka mètre lay doon ak genn wàll nga xam ne kenn mënu toog suuf waaye garab guy màgg jëm kaw rek ami car ami xob ñu mën a toog ci suuf muy ker googa baax na moo xam muy meññ moo xam muy guddul meññ yooyu yëpp baax nañ képp kuy ñëw daal na nga fexe ba gànnaayoo bu doon ñaari garab it nga gànnaayoo ko andi ko ndax limu garab yi kat bari na lool dama ko tudd waaye bari na lool bu ko defee rek buñ xëyee dimanche di ñaar fukki fan ak benn ci mois d'août moom la ñuy tàmbalee ñu ngi koy tàmbalee ca fa péage ba yem rek jëm ci biir Touba ci mbedd yu mag yeeg mbeddi Touba yeeg fépp léegi nag fa nga xam ne fa la ñuy tàmbalee liggéey ba moom ku mën a ñëw fekk tàmbali baax na waaye ku mënta ñëw it fa nga nekk tàmbali rek foo mën a nekk rek ci dëkk bi tàmbali di jëmbat rek loolu lépp ci liggéey bi la bokk. buñ ci yeggee itam sëñ bi bëgg na garab yi buñ ko jëmbatee kuñ ko jëmbat su buntu kër wala lu jege si kër sàmm na nga di ko suuxat ku mën a am loo xam ne lii lu koy sangale lu mel ni ay barrière wala yooyu lu ci waaye am mën na ko ndaale ndax garab itam suuxat ak garab gu ndaw lu ko wërale ba jur gi duñ ko lekk daf day gàllaajam yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel
waaye liggéey bi daal nañ ko defee ni ko sëñ bi bëggee diggaloo noonu sëñ Abibu di ko doxee noonu loolu lépp sëñ Abibu sama rakk la ndigal li jóge na ci sëñ Muntaxa waaye man fi mu nekk nii maa ngi ci gannaawam defal ndànk rek sëñ Tuubaa ci kanam moo tax faaw ma ne ci sa gannaaw ndax Tuubaa ci kanam ku bëgg ngërëmul yàlla jaare ko ci Tuubaa ci kanam danga ko am de waaw yàlla nu ci yàlla dimbale rek wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Partage TV abonné leen boo leen cliquer fii abonné ngeen laal cloche bi rek mën a abonné su boobaa saa su nekk ngeen di jot suñu vidéo yi bàyyeekoo fii ci Partage TV ak Partage TV dara dootu leen